Sëriñ Abdou Khadir kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox Sëriñ Mbay mu yëkkatil ñu abyaat yooyu. Sëriñ Mbay bismillah. dama waxoon ne jullit jëf ja lay taayam la mu yéene ci xolam ma fas marsiyal sëñ Daaru Asan téyër mbiram bu mbay dee xalam teewlum xelam gëstu bëgg a xam sëriñ Daaru Asan Njaay bu baax mii ko am ngërëm cosaanam njarey maamam Luga kokki ñoo ko lëm mu feeñe njareek sayeer ci way juru ñépp xam sëriñ Moor ñu naa Moor Faati Sar Njaay di way juram na Seex Bamba def doomam jamoo tax nu xam këram ndeyam soxna maam Aminta Kan moo di way juram ka sàlloo mu ñag doyloo sëriñ Moor ci biir këram mu feeñ 1858 teel a sàkku xam fa baayam dalal Quraan sëriñ Moor na ngeen ko xam sëriñ Njaay aram Samba wéyal alluwaam jëbam sori waaye taxtil foofu sëñ Daaru mokkalam ginnaaw bi la dem ngay saa yoroo yeggalee falam bëggoon moo di mokkal alquran jëm ci sàkku xam sëriñ Mayor Gay mi ko jàngal na ay mayam di sotteeka wal ngir alquran buur bi fay jëfam ginnaaw bi la sol dàllam di wër ngir fiq ak mbiram tasawuf mu doon géej goog ku ne ñëw di duy ndabam sëriñ Daaru day jàmbaar juddoom rey nu yéem jëfam jikkoom taaru muy gor sof ci quran la teg bëtam mu xir lool ci xam-xam daana wër daara yi ñu am di gëstoo ko sàkkoo xam boroomam ba xëy ko am fa Njaambur Kajoor waaloo ngi sëñ Daaru itte jam amoon jëm ci xam-xam sell biir ñépp a yem jëfam ci naxwuk xarut mantiq balaa xaak bayaat mbiram la daa wàlli yaan teerooti farwal ma tooy këram mu xëy tabbi daaray say xumoor anta sali xam ne fii moo di géej ju xam gi muy wër ba am ngërëm fa Mbàkke Kajoor nee nañ xarut moo di itte jam amoon feefa sëñ Maamoor di xaadi gu ñépp xam mu sax foofa ab diir say xumoor wàcc daara jëm yoroon sayxu Bamba féetewoo mbir yi ak mu jëm li lee tax sëriñ Daarul Asan xam sëriñ ba xam gu wér tax na ba mu wootee mu nangul ko ci xolam sëriñ Daaru gis Seex Bamba farloom nga fees xolam ca sellam nga ak cellam nga ak bëgg yondenam ba Seex Bamba wootee wax juréy ji ña ñëkk a gëm sëriñ Bamba sëñ Daarul Asan mii ca lañ ko lim juróom benn cib lim gaañ a jaayante des këram sëriñ Mor Xasan Saadix balaay way diwut mbégam defoon taalu bépp Seexul Xadiim di ko jox ña xam masul boole kenn nag Bamba def sangam fa armeel yi Tuubaa yii la doon bay diwut ngërëm te itteem ja mooy Seex Bamba xëy jox ko jaajëfam ndaxam Seex Omar Jom Mbàkke mi ndaxam Seex Omar Jom Mbàkke sëñ Daaru mi ndabam sëriñ bee ko tibbal boole leen waar ci biir këram ku Seex Bamba fonkoon lool la daa wax ci ay mbiram ne góor jiituwul sëñ Daaru ciy jëf ngirub cëram sëriñ Bamba doyloo woon ko muy xalwa ci njëkkam ba muy dem ci géej géej nii mu del see ci ak mu jëm mu soppoon sëriñ Tuubaa ku koy tudd ci wetam bu fekkee taxaw day toog di teewlul mbégum xolam dëddoo dëdd duniyaa ñàkk caaxaan gisuñ kemam mu daan naafila téeméeri rakka mu di cëram mu fonkoon jullee kay woor di bay tool ya kii kemam cofeelam ci Seex Bamba yoon xel ya duñ xalam ku seet itte jëm am jëm ci ak topp yonnenam ragal yàlla foofu sunnas rasul sax ci ab sangam saxoo jàng alquran ci guddeeki ba cëgam te fu mu toll day woor sax ca tey sant ay mayam jikkoog jom lewet jàmbaar boroomam la foog lu fum taxaw fardu ak sunna ki man dóob la def cëram tabeeg doylu ak yaatal xolam foofu sëriñ ba am njariñ jox ko duy mbàndam ya muy ndox mu neex a ñam sëriñ Daaru julleeg jàng ak topp ab sangam lewet doylu sellal paspasam sàmb ay cëram amul xaar ma yàlla kenn moom diina lay mbayam fa toolam ba lay xëy man ca jàmbaar ya ngir jomam sëriñ Bamba ne sëñ Daaru kum wax ne yaay sangam na jéegoom ya gaaw mbaafum taxaw gis ko ak pëndam ba am bis sëriñ aafay wax ak soxna Faati Jam sëriñ Bamba mii doyloo sëriñ Daaru mam gërëm da koo wax ku mooy seen bàyyi sëriñ Daaru mii itteem ci yàlla ak yoneen doo wër ba gis mbaa nga xam kemam ka Seex Bamba dencal soxna fopp taaw ba am ngërëm dugal biir këram xam ngeen ne kii rëy na ab cëram dëkkam bee fa Njaambur Daaru Njaay def na fa nganam sëriñ Bamba doon nemmeeku sëñ Daaru biir këram sëriñ Bamba wax foofee ne kuy jébbalay mbiram sëriñ Daaru Njaay jox leen ko ngir am na saa ngërëm fa gànnaar sëriñ Daarul Xasan dem na fa ak mbégam siyaar sang bam doyloo kabuur jox mbégum xolam dadaa naa fi lay rakkaa di woor waaye taalubeem ga yàqul ci sunnaam fii wa ngorgaanu mas di yem joxoon léppam ak ñëppam ka am lépp ñëppitam mu sàmmal ko barkeelal ko mbooloo ma sax këram dëkkam bee di Tuubaa Njaay la buur yàlla jox ndawam mu ñëw rocci rugee yóbbu Firdawsi muy këram ñu yónnee fa njaareem wax ko Seex Bamba mbir ma am mu wax leen ne Tuubaa yóbbu leen foofa mooy këram mu far jox ndigal alxaaji Mbàkke bu sa mu dem taxawul ko jàmbaaram ja jébbal ko yonnenam mañaan yërmandeeg njéggal sëriñ Daaru ay mbégam
ca Firdawsi mooy riimal Sëriñ Bamba ay mbindam 1924 la 66 daayatam njabootam gi def niw say la koo sax ci wut ngërëm Sëriñ Abdou Fatim Mballo Ndiaye moom la njëkk a am Sëriñ Fallou Ndiaye rakkam na bur dolli leen ngërëm Sëriñ Ahmadul Amin Sëriñ Aliyun cëram wa Abdul Karim ak Seyxu Maxtaar gisuñ kemam Sëriñ Moodu Hastaak Seyxu Mam Moora kii mayam wa Seex Abdou Qadir Ndiaye na bur dolli leen ngërëm Sëriñ Abdourahim Ndiaye na Ndiaye ma jot njëgam Sëriñ Moodu Ndiaye Xasan jëfam yàlla na jot fayam Sëriñ Mbàkke Ndiaye moom soxna Faat Jeng na buur gërëm xamal leen ne sëñ Maamoor yi day ñaar ci biir këram kasaa Seyxu Mbay Faaloo di yaaram bu ñëpp xam ci jàmbaar fa kër baayam na buur fay ko ay jëfam Sëriñ Abdourahman Seyxu Ousmane la moo mayam kasaa Seyxu Ibrahima Ndiaye xasta mam gërëm Sëriñ Abdourasaq Ndiaye fa barsaq yàlla na am mbégum yàlla ak yonneen ba Seex Bamba foofu gërëm kasaa Seyxu Seex Ndiaye moom aram sàmb ay jëfam nafar naa ko way jox leen na ngeen gëstu ci mbiram mañaan si Omar Ndiaye yàlla na bur dolli ay sëtam ndam ak yiw fegal leen lor yi may leen junnitam njaboot gaa ngi ñey soxnaa ngi nii mbay di jéem a lim ke seen tur ya lay jaar ke seen tur ya Ndiaye lañ sant kon ay ca maa ngi jéem xareeg soxna xastaak soxna Aminta ummi mum sëriñ daaru ñii ñoo bokku meen wér gi bul ca jëm te seen nday ju baax Ndiaye soxna Faat Mbaalo kulluhum mu dis gor di yaaram bopp liggéeyam ba lañ gërëm kasaa soxna Amintam sëriñ daaru way juram xari sekk lañ koy wax ma sàllaaw luy la yam wa may moo na Ndiaye Xasan ndeyam soxna jama fum taxaw buur na foog njéggal jubal lay wa may ko ndam kasaa soxna xasta soxna faati turé ndeyam wa fii soxna say moo meññi zawdatu nanga ko xam ba tey soxna soodaak soxna say Ndiaye Xasan ndeyam jamooy soxna faaloo jëg na buur dolli leen ngërëm bu dee soxna say Ndiaye moo fa am soxna faati jëm ñu naa faat asan baayam la Seex Bamba foog gërëm ma far xatmu ñaan saa wawi buur yàlla def ci ndam mu barkeelu ku baax fu mu baaxee buy dégg jot mbégam salaamun na jàmm ak yiw wér ak mucc kii dërëm ñu tuub mooy yi may yi jóore lu ñu way mu am xorom salaamun na jàmm ak yiw wér ak mucc kii dërëm ñu tuub mooy yi may yi jóore lu ñu way mu am xorom wasalaamu aleykum wa rahmatullah